bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara tey ñoo ngi fii ci mosquée de Touba jumaa ju mag ji Al Mouhty TV ñëwoon fi ngir taataanal leen mbooleem xibaar yi nga xam ne mi ngi ruusee ci màggal gi tey nag ñu taxaw ak kenn ci ñi bokk ci organisation màggal gi rawatina ci organisation Muxaddamatul Xidma ñu koy wax Serigne Saliou Niang nga xam ne ñoom ñoo gàlloo mbooleem liy liggéey bi ci jumaa ji ñu fas yéene waxtaan ak moom ngir lenn ci organisation bi nga xam ne ñoom ñi ngi koy def fii ci jumaay Touba ak ci jamono ji ni muy doxee nga xam ne ku ne xam na ne ñi ngi màggal ci màggal koo xam ne ci mbas la ñu xool waa xidma ñoom naka la ñu organiser màggal gi incha allah kon Serigne Saliou ñu jox la nga nuyoo. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ku ci ne foo ñu mën a digloo wala ko ñu seetaane di leen ziar Al Mouhty TV di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Abdoul Fadil Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ba naal yëpp mu yàggale ko te ànd ko taalibe yëpp ci ak Cheikhul Khadim ok jërëjëf. ok jërëjëf Serigne Saliou kon na nga xam seen mooy Al Mouhty TV bàyyi ko ba Daaru Mouhty ñëwoon fii ngir taataanal leen xibaar yi màggal gi incha allah kon Serigne Saliou laaj bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a laaj mooy dañoo bëggoon a xam kuréelu Muxaddamatul Xidma mooy ñan kañ la sosu ak organisation bi nga xam ne moom lay def ci jumaa ji. ok sëñ bi ñu ngi lay delloo am nuyoo ak siyaar daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi sosu 1994 ci jour dimanche. tombeeg le 17 mars tombe ak dimanche daayira bi nag li ko fenn foo xam ne feeñ doon jànge ci majalis kër Sëriñ Afiya Buso al imam moom mi nga xam ne mooy imam jumaa ji ci loolu sax ñu ngi profité di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko moom mooy jiital daayira Muxaddamatul Xidma ba léegi moom mooy njiit li ñoo xam ne fa lañ daan jànge bokk pas-pas nekk ay murit xam ne ñoom ñi kat am na leen lu ñu war a liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ci na xam ne jumaa jamono yi am na nu meloon ak noo xam ne dara na soppi ñoom ñu xalaat ni kat ñoom ñooy ay taalibe lañ te ñoom ñu ngi jàng di yëngu ci xam-xam kon jàpp nañ bu ñëwee fii danañ ci mën a liggéeyal sëñ bi ci noonu lañ ci waxtaanee ba déggoo ci ñëw ànd ak fii ku ñuy wax Sëriñ Jaaña Buso ci jamono yooyu moom moo yoroon barabu Seexul Xaddim bi ak ñeneen ci kilifa yi ñu dem ci Sëriñ Saliou mu jox leen digal ci ñuy bi ñu àggee ñu jox leen digal mu wax ne leen sax lii dafa doon loo xam ne leen fi sëñ bi dencaloon la ci noonu nag ci leen jox ndigal loolu ba noppi jox leen ci ay liggéey yoo xam ne moom la leen ci liggéeyloo lu ci mel ne tàqale góor ñi ak jigéen ñi ak defar sàppe yi ak itam fexe ba muy xet gu neex ci biir jumaa ji ak lépp loo xam ne lu jumaa ji laaj la ci entretien wala leneen Cheikh Saliou Mbacké jox leen digal loolu ngir ñu koy taxawee depuis boobu nag 1994 ba léegi daayira Muxaddamatul Xidma jugut ci loolu joxaat nañ leen yeneen ndigal nag yu ci mel ne ay koor geek yooyu yëpp ci ndigalu Cheikh Saliou Mbacké lañ ko joxe ak xutba yi nga xam ne mooy xutba wolof yi nga xam ne ku ci ne xam na ne xutba arab rek lañ ko daan def waaye daayira Muxaddamatul Xidma gis ni buñ ko defee wolof ñu ci bëree bëri dana ci gën a mën a jariñu moom it Cheikh Saliou Mbacké moo leen joxoon ndigal loolu lépp moo leen ko joxoon joxaat leen koor gi comme ni ma ko waxee woon léegi ci loolu daal la daayira Muxaddamatul Xidma sosoo seen liggéey nag mi ngi ci biir jumaa ji ak bitti jumaa ji ak heure bu leen sëñ bi soxlaa ci yeneen ndax yeneen yoo xam ne sëñ bi dañu fi toogal bi ci noonu Cheikh Mouhamadoul Amine Bara bi mu toogee moom it 2010 ci leen boole ci comité bi ñu nekk ci di bokk ci comité bi yor ci wàllu accueillir ak hébergement tey itam foofu Cheikh Sëñ Alaaj Baar moo leen jox loolu ba tey ñoom loolu ñu ko des jamono Sëñ Sidi Moxtaar ci la leen joxaat armée li bàqi xay yi ba léegi ñoom tamit ñoom ñooy sayt loolu ak li ko wër waaw. ok jërëjëf Serigne Saliou ci leeral yu am solo yooyu
kon xam naa suñu ñaareelu laaj mooy Moukhaddamatoul Khidma naka lay organiser màggalug ren gi màggalug 2020 ku ne xam na ne màggalug 2020 fekk na jamono mu nekk ci ay xat-xat yu difficile yoo xam ne màggal gi day ndigalu sëriñ bi nekk màggal koo xam ne kenn sañu ko fomm ci waa Moukhaddamatoul Khidma ñoom naka la ñuy organiser biir jumaa ji ndax ku xam Touba xam ne jumaa ji mooy barab bi nga xam ne moo fiy gën a xat ku xam Touba xam ne jumaa ji mooy barab bi nga xam ne mooy sémbulu yoon wi fi la ñëpp di dajee si nit ki bu dugg see Touba balaa am jàmm faaw mu ñëw siyaare si jumaa ji ñu bëgg a xam yéen naka ngeen di organiser nit ñi ci wàllu masque yi ci wàllu sel yi ci wàllu bunt yi ci wàllu toogaay yi xeet yooyu yëpp Moukhaddamatoul Khidma naka la koy organiser ba fenn du am benn rëq-rëq ak maanaam lan ngeen ci parewaar ak noo leen ci taxawee. ok jërëjëf loolu nag commission bi nga xam ne mooy commission organisation jël nañ ci ay matuwaay yu am solo matuwaay yoo xam ne bañ ko jëlee yàgg na waaye rawatina ci jamono ji ñu toll ndax ku ñu xam ne màggal gi dëgmal si na li des ci suñ diggante ak moom bariwul waaye ñuy fàttali nag mbas mi ba mu duggee ba léegi fii ci réew mi daayira Moukhaddamatoul Khidma taxawoon na ci ay taxawaay yu am solo kon bu ko defee kon taxawaay yoon dañ koy gën a renforcer rek ba li ni ko sëñ bi bëggee ñu amee ko noonu incha allah rabbi ku ci ne xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma ba fi mbas mi duggee matuwaay yi nga xam ne que docteur digle woon na ko yëpp boolewoon nañ ko ak yi nga xam ne moom la ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha digle woon ñu di ko defee noonu lu ci mel ne distance yi ci biir sàppe yi ak itam takk masque ak laal ko sel ak raxasu booy ñëw loolu nag bu màggal gi jubsee dañ koy gën a renforcer jamono jii nii yëpp mboolem bunt yi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji daayira Moukhaddamatoul Khidma dana fexe ba teg fa ay raxasuwaay yoo xam ne boo ñëwee da nga ci mën a raxasu bala ngaa dugg ci jumaa ji bala ngaa dugg jumaa ji tamit da nga takk masque wala nga laal alkosel ndax boo raxasul bu neexee mën laa defal alkosel nga laal boo andee masque boo neexee am na ñoo xam ne kaala moo leen jubu boo kaalawoo tamit ba tey baax na loolu daal daayira Moukhaddamatoul Khidma jël na ci ay engagement yoo xam te loolu lépp nag ñu ngi ko teg ci ndigalul sëñ bi te ku ci na xam ne moom moo ci jiitu ci lim ñi mu digal moom moo ci jiitu ndax fu ñu ko fekk mi ngi takk masque te loolu ab jàngale loolu la ci jublu kon jàpp naa ne lu yomb lay doon bu fekkee ne murid yëpp dégg nañ ndigal lu yomb lay doon ci daayira Moukhaddamatoul Khidma waaye teewul daayira Moukhaddamatoul Khidma képp ku ñëw incha allah rabbi dana fexe ba ndigalul sëñ bi nga def ko te doo am ak ñoom benn jafe-jafe doo am ak ñoom benn coow ndax itam lépp ci xam-xam lañ koy teg ak diina ak képp ku ñëw noo mën a ñëw rek daayira Moukhaddamatoul Khidma dana mën a fexe ba wax ak yow orienté la ba li sëñ bi bëgg nga def ko ni mu ko bëggee te coow du am dara du am loolu lépp nag ñi ngi ci ñaaxaat di ñaan ñëpp ñi nga xam ñi ngi ñëw tamit ñu bàyyi ko xel mboolem ndawi daayira Moukhaddamatoul Khidma yi ñu fekk lépp lu ñu leen wax ñu def ko te xam ne loolu ñoom ndigalul sëñ bi rek moo leen fi tax a nekk moo leen fi tax a toog. ok jërëjëf Serigne Saliou ci leeral yu am solo yooyu kon mbokk yi ñun ñëpp ko déggandoo yaakaar naa fépp ci bunti Touba yi booy dugg yaa ngi gis ñu def fi photo Serigne bi bind ci suuf takkal sa masque ngir nga roy Serigne bi kon loolu lu am solo la ci yéen ni ngeen ci taxawee. kon bu ma déggee dafa mel ni fi mu ne nii maa ngi jàkkaarloog sax machine yi nga xam ne war nañ koo teg ci bunt yi nga xam ne machine yi xarale yi la nga xam da ngay teg sa tànk rek saab bi génn nga laal raxasu kon daal buñ gisee matuwaay dafa mel ni Moukhaddamatoul Khidma moom matale na mboolem sart yi nga xam ne fu mbooloo war a daje war nañ ko fa matale moo xam ci sécurité bi la moo xam ci orientation bi moo xam ci communication bi ci côté yëpp même ci dal gi ak ci yar ci teggin ak ci mbokk yi ni ñu lay accueillir loolu lépp xel dal na ci kon yéen dañ leen di jaajëfal bu baax ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu màggal ak jàmm kon Serigne Saliou bu ñu bëggoon a xam naka ngay tàggoo ak looy soññ mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo ñëw jumaa ji. ok jërëjëf xanaa li ñuy tàggoo ak li ñuy soññ mooy li ma waxoon léegi dama koy gën a andiwaat mooy ñu gën a bàyyi xel ndigalul sëñ bi li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ko te itam ku ci na xam ne moo jiitu te moom royteef la te moom mooy njiitul moo fi nekkal sëñ bi jamono ji kon lépp loo xam moom mi ngi koy def ñu bañ a bàyyi xel ne lii kat ndigal ko docteur waaye nañ xam ne ndigalul sëñ Tuubaa la te ndigalul sëñ Tuubaa képp koy am murid da nga ko war a jëfe loolu la bu ñu ko defee rek incha allah rabbi lépp niñ bëgg ak ni ko sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëggee dana ko amee ci la kaw njortam te loolu ñun taalibe yi rek ñoo ko mën a may kon ñoo ngi ñaan daayira Moukhaddamatoul Khidma moo ngi ñaan képp kuy ñëw ci jumaa ji digal loolu nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha digal na ko ñu ànd fe ñëw fekk fi mboolem daayira Moukhaddamatoul Khidma yi képp ku fi ñëw luñ la digal ak luñ la wax na nga ko def te xam ne sa njariñ rek moo tax ñu dëla ko wax ak bëgg lu gën a baax gën a jub loolu rek moo tax ñu ko wax di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax fépp foo xam ne bëgg ngeen faa yegg suñu borom yeggal leen fa ci barke Cheikhul Khadim.
jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf mbokki jullit yi jërëjëf mbokki taalibe yi kon ñu ngi woon fii ci jumaay Touba seen Al Mouhty TV ñëwoon fi ngir dégtal leen lenn ci wàccaayu màggal gi ak ci mboolem xew-xew yi nga xam ne mi ngi fi am képp koo xam ne nag bëgg nga seetaan màggal gu mucc ayib gu ànd ak jamono bàyyi ko xel fii ci Al Mouhty TV te xam ne dara du leen rëcc incha allahu rabbi lépp lu ruusee ci màggal gi ci xibaar da ngeen ci ànd moom tey nag ñu ngi ci ànd ak suñu caméraman maam Thierno Niane moom mu ñëwoon fi ànd ak mbokk yi ngir fas yéene leen a jëlal màggal gi màggal gu mucc ayib kon Serigne Saliou bokk ci ndaw yi waa Muxaddamatul Xidma organisation bi yabal ko fi ngir mu ñëw àndoon ak ñun leeral ñu lenn ci seen liggéey kon mbokk yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla sunu borom mu defal ñu màggal ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi